أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ينسن بقي تدي وأرطربة من لسري مصطفى نجاي مانغي يكتي كادو نيو ديكو جارale fa ñu ko daan jaarale diko tek ci loxo suñu pap mortala njay mu nuyul ñu mboolem waa artarba yépp fa tabarakallahu ñi ngi tolloon nag ci buntu tahaara te mooy buntu laab tahaara nag ci la lépp nekk ndax at tahaaratu hiya an nasafatu wa tashaatu mu ne daal laab moom mooy set rek at tahaara huwa an nasafa wa istilahan isaarati najasa aw ma fi maanaha bilmaai aw ma fi maanahu wa hiya wajibatun kitaban wa sunnatan wa ijmaan mu ne daal laab mooy set laab mooy li nga xam ne dafay dajaloo ci yow nga dañal li nga xam ne mënoon tuddee sobe nga dindee ko luñ tuddee ndox mun a war na ci lépp loo xam ne lii téere yi bind nañ ko wala sunna bind na ko wala lépp loo xam ne dajaloo nañu ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ma waxoon ne inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina man yàlla bëgg naa ñi nga xam ne dañuy tuub ci ay bakkaar waaye bëgg naa ñi nga xam ne dañuy laab waxoon na yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa siyaabaka fa tahir mu ne ko sa yére nay laab fa toll waaye sa xol tamit nay laab moo tax jikkoom moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di baax ndax laab googu yàlla moo ko soxla mu tegaat ci tamit ne wa in kuntum junuban fattaharu mu ne su ngeen demee ba ngeen am sobe liñ tuddee janaaba na ngeen gaaw ngeen laab ndax sobe bu yàggee ci doomu aadama dafa am luy ñëw ci moom te lay ñëw ci moom mooy liñ tuddee jinne yi ngëmul yàlla dañ koy farakante moo tax mu ne kon wa in kuntum junuban fattaharu bu ngeen yoree sobe na ngeen gaaw ngeen dem sangu ci qaala alayhi salaatu wasalaam miftaau salaati at-tahur yent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli su fekkee woon am na caabi kon dañ naan laab moom mooy caabeem tabarakallahu yent bi nee na laa tuqbalu salaatu bi xayri tahurin mu ne yàlla du nangu julli mukk ci lu dul laab moo tax kon borom téere bi mi ngi jàngale mu ne at taharatu qismaani taharatu hadasin wa taharatu xabasin wala yasiu ljamiu ila bilmaai altahiri almutahiri mu ne at taharatu laab qismaani ñaari xaaj la mu ne taharatu laab qismaani ñaari xaaj la mu ne ba ci njëkk mu ne taharatu hadas mooy da ngay laab ci hadas wa taharatu xabas mooy da ngay laab ci xabas ñu ne ko taharatu hadas mooy lan mu ne mooy nga war a jàpp nga dem jàpp moom lañ tuddee laab bu ndaw wa taharatu xabas moom lañ tuddee laab bu mag moo tax mu ne bii da ngay war a jàpp rek nga dem jàpp jël nga satala gi dugg nga ci toilette bi génn nga def nga la ngay def nga daal di jàpp bii nag moom da ngay yor a sobe da ngay sangu jàpp door a mën a julli moo tax mu tuddee ko taharatu xabas mu ne wala yasi udu wér aljami mboolem laap yooyu ila bil maa lu dul ci ndox mu ne ñaari laap yooyu yëpp mu la wax du mën a wér mukk lu dul nga defee ko ndox at tahiri ndox mu laab al mutahiri te mën a laabal ndox mi ngi koy defee day nekk ndox mu laab ba pare mën a laabal wa huwa moom ndox moomu allazi mooy bi nga xam ne lam yataqayyar soppeekuwul lawnuhu melakaan ba aw taxmuhu wala cafka ga aw rayxatuhu wala xet ga mooy ndox moo xam ne mi melokaan ba soppeekuwul cafka ga soppeekuwul xet ga soppeekuwul ndox moomu mooy ndox mi nga xam ne mooy ndox mi mën a laab ci xadas mën a laab ci xabas mën a laab ci timit li nga xam ne moo di yëre yi bu amee sobe nga mën koo dindi moo tax mu ne bi maa ci la nga xam ne yu faariquhu dana ko teqale xaaliban ci lu not nga xam ne lii maanaam bu ca nekkee day feeñ mu ne ka cheytin ni ki diwlin ci biir ndox day feeñ wa sam ni diw ñor ci ndox day feeñ wa dasa mi nekk mooy graisse day feeñ kulli yëpp mu ne wal wasaxi mooy lu mel ni lu niin rek graisse waaw yooyu yëpp mu ne bu ci nekk benn bu mu ci mën a doon mu ne su boobaa nag léegi yooyu dafay yàq li nga xam ne moo di ndox mi su fekkee ne léegi dafa nekk garas gu ñu togg wala léegi mu nekk nekk wala mu nekk nekk wala mu nekk yeneen
yenn xeet yu yëpp bu mu ci mën a doon mun a su boobaa nag jàppal ne su duggee ci ndox mi ndox mu moom munoo cee jàpp munoo cee sangu set munoo cee laabal mun a wa nahwihi ak yu niroog yooyu moo tax mu ne kon wala baasa ayul bi turabi ci suuf wal xamahi suuf boo xam ne bii dafa ànd ak xorom wa safxati wala mu ànd ak safxa moom mooy comme suufu géej yu beeñ yooyu noonu tabarakallahu wal xassi wala wertu yooyu am nañu ko tuddee mbaala mbaal mooy wertu yooyu nekk ci biir ndox mi wala walax njaan yooyu mu ne yooyu yëpp bu nekkee ci ndox yàqul ndox ma dara moo tax kon ñi jaar ci ne woon a at-taharatu lab xismaan ne ñaari xaaj la taharatu xadasin mooy laab ci xadas wa taharatu xabasin laab ci xabas wala yasihu du wér aljami mboolem ndox aljami mboolem yooyu yëpp ila bil ma iludul ci ndox tahirin mu lab al mutahiri te mën a laaban wa huwa moom allazi mooy ndox ma nga xam ne lam yataqayyar soppeekuwul lawnuhu melakaan ba aw taxmuhu wala cafka ga aw royatuhu wala xet ga bi maa ca la nga xam ne yu fariquhu dana ko teqale xaaliban ci lu not ka cheyti comme ni ki diwlin wa samni nekk diw ñor wa dasami nekk kullihi yëpp wal wasaxi wala garees wal wasaxi wala yu mel ni garees ak yee ci aju wa nax bi aminuru yooyu mu ne wala bacha ayun bi turabin ci suuf wala xamee suufu xorom wa sabqati ak sabqa wal xassi ak mbalambal wa naxwi ak niru yooyu mu ne kon mi ngi la koy bëgg a firil fii mu ne yaxni at-tahara qismaani taharatu adas allati taxsulu bil wudui wal qasli wa bi tayammumi in wajaba wa wujida sabab wa taharatu qabas allati taxsulu bi isalati najasati an albadani wa sawbi wal makani allazi sammanuhu aadaau lmusalli bilma il mutlaq maa sikri wal qudra mu ne laab daal suñ ko doon wax dañ naan laabu xadas mooy laab bi nga xam ne yow sa jëmi bopp yow mi koy def da ngay ñëw mu wóor na la léegi loolu ngay dindi macha allah su fekkee ne dañ na mun a mooy tax nga def li nga xam ne mooy waral nga mën a def li nga xam ne mooy xeetu jaamu yàlla boobu mu ne nag su fekkee ne nag dañ naan xabas moom mooy li nga xam ne da ngay dañal sobe benn ci sa yaram wala ci yére bi wala ci place bi nga xam ne moom ngay jullee allazi tamasuhu mooy fa nga xam ne dana ko laal aadaauhu ay cëram al musalli aji julli ci yow mi nga xam ne da ngay julli daal fa say cër di laal foofa na laab bil maa i ci ndox al mutlaq ndoxu mutlaq bi ñuy wax maa sikri ànd ak fàttaliku wal qudrati ànd ak kattanal def ko fa tabarakallahu su ko defee kon ñi yem foofu bañ mu gudd incha allah rabbi ji ñaan yàlla may ñu tawfiqul ilahiya ñu dégg ko fa tabarakallahu seen bokk Serigne Moustapha Ndiaye moo leen defal waxtaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu